asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji bi leen nuyoo siyaarawaat leen di leen ñaanalaat jàmm te di ko sàkku ci yéen kon tey dañuy ñëw ci bind bi ci tege rek niñ ko baaxoo def fii ci ëtt bi di jàng ji incha allahu waxoon nañ ko jubluwaay bi di leen lu dul rek doomi jullit yëpp mën a liir alquranul karim ndax niñ ko baaxoo waxe alquran kat day lu tedd bàyyi ko ci ku tedd wàcc ci ku tedd kon itam ñun ñi tax mu wàcc ngir mu jariñ ñu te ay lettre ay baat ñu fexe ba ñu itam di ko liir bu baax a baax ndax di ko jàng di ko jëfandikoo dana tax ñun itam ñi bokk ci ñuy tedd yàlla nañu ko yàlla defal. jëwoon nañ ci bind bi njëkkoon muy présentation bi ñëwoon ci deuxième bind bi muy tàmbali gi doon barkeelu ci lettre yi ñetteelu bind bi ñu ñëwoon waxoon lettre yi muy 28 lettres yi gis ngeen ko noonu dañ ko bàyyi xel moo nekk ci bindu démb bi gis ngeen ko noonu moo tàmbalee fii ba fii ñëwaat fii ci 28 lettres ba fii kon tey dañuy continuer mooy day mel ne lii ñëw fii ak lañ njëkkoon jàng moom la ñuy réviser moom la ñuy wax ci arab muraajaa ñu koy réviser day mel ne kon révision générale la ñuy def ci lettres yi révision boo xam daal li ñu weesu lépp la ñuy réviser ci ay lettres kon yow miy liir mën nga jéem a liir laale sa bopp dindi son bi jéem a liir ba xam loo xamul nga yokk son bi gis ko co ñu tàmbali miim xaa miim daal raa siin waaw laam alif laam haa waaw alif laam zaal yaa nuun miim ayin haa waaw gis nga lii ak waaw bu ndaw la waaye waaw la alif shin daal alif hamsa bi lettre bu bees la buñ gisagut waaye moom atteem moog lii ñoo bokk alif gis nga ko ni kon beneen façon bi nit la rek hamsa la tudd nag waaye moog alif ñoo bokk lépp atte en général sax bu ñëwee ba àgg ci lettre yi voyelles yi mooy lettre yi ñuy mas dañ ci gis ne moom alif foo gis alif li ci ëpp buñ ko dee jàng lettre bii da ciy tegu ci kawam muy hamsa kon lii hamsa la tudd waaye moog alif ñoo bokk même atte rek ñoo bokk lépp alif loo commencé lu muy doon hamsa bi boo commencé loolu lay doon ayin laam yaa alif laam kaaf fa alif ra ha miim alif hamsa soo ko répété woon baa yaa soo yaa gi nii bokk ci yaa gi nekkoon ci alphabet 28 lettres yi waaye yaa gi ñëwoon na ca lettre ca leçon bu njëkk ba yaa nun gi noonu ñëwoon na ca leçon bu njëkk ba waaye bokk ci alphabet yi nun giñ ci indi minun nii ha miim ta ra yaa alif ha miim ra kaaf ayin alif siin jiim gis jiim gi ñëwul ci alphabet waaye da nga koy gis jiim mu ngi nii jiim bokk tëg gi ñëwoon ci alphabet bi xam bi ci ñëwoon moom bii la jiim xaw nañoo bokk sax nag daanaka ñoo xaw a bokk rek waaye boo seetloo am na tuuti ak wuute goo xam ne da nga koy bàyyi xel rek soo ko jiim gi bokk tëg jiim gi da nga koy bàyyi xel daal alif yaa baa taa xayin gi gisagoo ko boobu tam xayin gi ñëwoon waaw moo ñëwoon xayin gi moo nekkaan nii moo ñëwoon kon xayin waaw nun faa boot soo ko lii laam alif laa ko tudde woon ñëwoon na ca bind leçon bu njëkk ba waaye moo koy lii naan laam alif incha allah kon loolu noonu lañ koy tiire mu continue ba tey ci tourné passe bi wax miim noon daati miim noon alif laam ha waaw ra doot waaw alif noon alif siin yaa miim alif ha miim faa yaa gisoo gi geneen yaa la waaye ñëwoon na ci leçon bu njëkk bi waaw jiim waaw ha miim nuun alif faa ra alif laam siin jiim gisoo gi jiim gi ñëwoon na sànq waaw daal zaal alif laam kaaf miim faa laam ha miim faa yaa alif laam taa waaw ra yaa alif taa soo taa gi taagu bees la goo xam ne ñëwutoon ci 28 lettres yi waaye mi noonu gis nga ko mën koo jàppaale
soo bi ak xoo nga jàngoon gu mel ni waaye amutoon ñaari kii point yi mooy ñaari tomb yi mooy ñaari tomb yi nag taa lay nekk waaw miim faa saa laam ha miim fa ya alif laam alif nun jim ya laam kaaf zay ra ayn so ayn gi gisoo ko woon ci 28 lettres yi alif xa ra jim shin fa hamza ha waaw fa hamza alif zay ra ha waaw fa alif sin ta ghayin lam so fa alif sin ta waaw ya alif ayn lam ya alif sin waaw qoof ha ya so ñaari yaay yi jege te bokkul ya ayn jim so bi jim la jim moom bi ñoo bokk jim baa alif zay alif lam zay ra alif ayn lam ya ghayn ya so ba ha mim alif lam kaf fa alif ra waaw ayn dal alif lam ha alif lam zay zal ya nun hamza alif mim nun waaw alif waaw ayn mim lam waaw alif alif lam sood alif lam ha alif ta mim nun ha mim ghayn fa ra ta alif so taag yi bokk te geneen taag ne taag yi ñu ngi koy doog gis waaw alif jim ra alif ayn soo ya mim alif kon loolu yaakaar naa mas na ko bokk ci leen ci liñ doon révisé waat waaye mën nañu continué waat ba tey te tax liir bi gën a baax rek gën a leer li am solo mooy yow lii moom da ngay révisé waaye jàpp ko ak bind bees yow ndax bari na ay lettres yoo xam ne yaa ngi ko ci doog gis nga jéem koo xàmmee waale donc ci première lettre bi gis ngeen ne lii moom dañ koo tëboon ndax lii lañ ubbi woon ngir barkeelu rek lii ci kaw biñ ñëwee fii bàyyi woon moom lañ yàgg dawaat gis nga ko ba tey moom yomb na jeex yaa ngi comprendre ndax lettres yi ñëw bëri na lool alif lam ha mim daal lam ha ra ba alif lam ayn alif lam mim ya nun lii moom la ñuy tuddee aaya mooy verset yi fi muy daanu alif lam ra ha mim alif nun alif lam ra ha ya mim soo ko nii te bind nag xam ngeen ne aar la di loxo ko bind loxo li ñuy wax encre lañ ko bindee loxo nag moom bi bind kenn ko ne ak lam jàppe aar bu dee ci machine yi ñu bëri ñoom dañ ko def nii defal ko ay numéro moo tax nga naan verset 2 verset 3 wala verset 4 suñ si waa fii nii di verset 2 la mim lam kaaf ya waaw mim alif lam daal ya nun alif ya alif kaaf nun ayn ba daal waaw alif ya alif kaaf nun sin ta ayn ya nun verset so alif ha daal nun alif lam sood ro alif po alif lam mim sin ta qoof ya mim di verset la moom day def bu defee 5 verset lii lay def bu defee 10 am na beneen muy def moom la ñu tuddee ci daara yi xumus dañ koy tuddee xumus sood ro alif po alif lam zal ya nun ñu àggale ligne bi ci des alif nun ayn mim ta ayn lam ya ayn ha la ha do ayn de ha mim co verset ghayn ya ra alif lam mim ghayn dot waaw ba ayn lam ya ha mim waaw lam alif lam dot alif lam ya nun soo ko nii verset nag moom doo ko jàngaale moom dañ koy bind nii rek waaye doo ko jàngaale boo koy jàng boo doon liir doo ko liiraale boo jax see dañ koy tëj day wane ne daal wax daanu ma kàddu gi daanu ma kon boo doon boole da nga koy action foofu hamza alif mim ya nun kon soo ko ni bu indee lii doo ko indi 28 lettres yi incha allah kon ñu yamale foofu bind bi lii daal boo ko mémorisé boo ko manee lool muy mën nga lañ njëkk a ubbee
man 28 lettres yi révision générale bi nga jàngaat ko ba xam lettres yi ci nekk yëpp boo ko mënee moom lépp lu jëm ci ay lettres nga koy xàmmee la jëlee rek mooy lettres yi nga xam benn bu ne li muy signifié ak lu muy taxawee dëgg ci lettre bi ba xam lu mën a doon mi ngi mel ne nga jàng A B C ba mu jeex waaye nag A donc doo lire A da ngay lire A gi B gi dañ koy lire bi wala ba wala bu wala ban wala bin nga xam na koy lire léegi nag pour mu nekk loola nag am na li ñuy tuddee ci français les voyelles bii nag am na lu ko nuru kon loolu la ñuy indi mooy tax nga mën a boole incha allah ñu ngi yemale foofu bind bi di ba beneen yoon di ñaan suñu borom defal nu jàmm tawfeex yéene ji ñu yéene mooy doomi ji ñëpp mën a liir jullit ñëpp mën a liir alxuraan yàlla nañu ko yàlla defal yàlla na suñu borom boole ci ñi nga xam ne dañuy jàng alxuraan ñu def alxuraan xarit dëkkook alxuraan yàlla nañu suñu borom defal assalaamu aleykum